appel bi may jëkk def si ginnaaw bi ñu sant yàlla julli si Seydina Mohamed rafetlu vraiment résultat yi am dans le département de Mbour dañuy defaat appel rek di wax ne le président de la République ñu ngi koy remercier d'abord si choix bi mu def pour teg ñu si kanamu boppu mairie commune Saly pour ñu diriger liste Benno Bokk Yaakaar mais ginnaaw bi ñu yàlla mayee ndam appel bi ñuy def mooy fexe ba département de Mbour dafa bokk man si sama jooy mooy ñu def ko région parce que nag jot na tey département de Mbour am na chef-lieu de région yoo xam ne département de Mbour moo leen ëpp doole moo leen ëpp koom-koom kon département de Mbour war na mun a demal boppam li nga xam ne mooy génn si région mais waa doomu région bi di ko jëriñoo muy doomu département de Mbour beneen bi si des nag mooy def appel comme ni ma koy waxee mu am benn programme spécial boo xam ne de président daf ko war a defal les communes du département de Mbour parce que communes yi boo ñu la ne si dafa am xaalis attente bay xaar maire ba moo ëpp doole fuuf budget bi nga xam ne moom la commune bi am kon nag liñ koy ñaan mooy mu jàppale ñu ci programme spécial ñun communes yi nekk dans le département de Mbour mu jàppale ñu beneen bi ci des nag la commune de Saly mu jàppale ko parce que commune de Saly dafa bokk ci communes yi nga xam ne seen ressource dafa bokk ci liy alimenter keesu Sénégal kon nag dëkk la boo xam ne dëkk bu jar a bàyyi xel la boo xam ne bëgg nañ président de la République vraiment bàyyi ko xel bu baax di ñu jàppale ci programme spécial yi comme ni mu ko defee ci région côtière bi parce que tey soo jëlee ci région côtière bi vraiment tey bu dul woon li ci président def ni kon am nañu ay jafe-jafe ci yeneen ak yeneen ñu ngi koy def appel mais mu gën ci dugal loxoom beneen bi ci des nag mooy man dama am yéene mu jàppale ma département bi jàppale ma pour ëllëg ma mën a yegg assemblée nationale pour mun a defar intérêt département de Mbour mais défendre vraiment li nga xam ne mooy sunu njariñ li ñu moomal suñu bopp ñu mën ci am accès beneen bi ci des nag mooy mu bàyyi ñu xel ci nomination yi parce que Saly tey mënoo imaginer vraiment ne département biir commune Saly amuñu benn directeur de société boo xam ne bii tey ne woo nañ ñu ne andil diw pour ñu jox ko benn nomination bi kon ma di ko ñaan ci kanam bu ginnaaw bu ñu installé ba pare mu jàppale ma ci doomu Saly parce que léegi nag am nañu ay cadre am nañ ay xale yoo xam ne tey ñu ngi ci biir dëkk bi gis naa ne ñoom kenn ku nekk mën nga yore responsabilité bu ñu la mën a dénk mën nga ko assumer parce que am nga xam-xam boobu kon nag appel boobu rek laa bëggoon def vraiment di remercier waat encore une fois le président de la République mais di gërëm bu baax a baax population Saly mais di gërëm tamit population département de Mbour mais en particulier commune de Saly mais di ñaanal les maires sortants yal na yàlla jàppale leen ñoo xam ne àddina noonu la mais di ñaanal aussi les maires entrants yàlla jàppale leen ñi nga xam ne dañoo am ay nouvelles fonctions yàlla jàppale leen ba ñu mën a mottali li nga xam ne moom la yaakaar boobu la askan wi am si ñoom donc ñu ngi gërëm ñëpp di sant ñëpp ngeen baal ñoo